asalaamaaleykum Polyglot House ñu ngi leen di bu baax di leen jaare dalal leen ci kër gi fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen leçon comme niñ koy faral di defee saa su nekk tey nag leçon bi ñuy ñëw ak yéen mooy el presente. El presente mooy jamono ji nga xam ne bi ñuy waxee nii comme li nga xam ne moom la ñuy wax nii li nga xam ne moom moo ci am jamono ji ñuy waxee li nga xam ne moom mooy nekk di xew loolu mooy le présent el presente. ba passé doon nañ waxtaane en el pasado mooy li nga xam ne mooy li jàll. tey nag dañuy indi ay phrases yoo xam ne ak i waat yoo xam ne li muy buñ ko tekkee ci wolof wala boo ko bëggee utiliser ci espagnol maanaam li muy tekki mooy maanaam jamono ji nga xam ne yaa ngi wax li ngay def ak yooyu noonu boo ko bëggee wax tey kon thème bi ci loolu lay jëm waaw phrases yi ñu indi yëpp incha allah dina tegu ci temps présent boobu nga xam ne tey boo jàngee dégloo teewloo leçon bi ba mu jeex mën ngaa jël tamit yow. li nga ciy jàngee nga jéem ko appliquer ci yow si sa côté maanaam ci sa vie quotidienne chaque jour lan ngay def ak yooyu nga xam noo koy appliquer da ngay changer ay baat ak daal di am li nga bëgg incha allah. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? wan waxtu moo jot. ¿Qué hora es? hora mooy heure. ¿Qué hora es? ban waxtu moo jot wala wan waxtu moo jot. ¿Qué hora es? Ya es tarde. Ya es tarde. Ya es tarde. Tarde mooy loo xam ne dafa yeex wala dafa guddee par exemple nga ne booy tardé dama tardé quoi par exemple nga war a dem benn bërëb nga war a dem liggéey wala dara war a jàngi nga ne am ku lay woo nga ne ko non instant yi mënuma no puedo esperarte porque booy tardé mënuma laa xaar ndax dama tardé. léegi yaa ngi dem di waaxu wala daw pour yegg tardé mooy loolu wala bu fekkee ne tamit dañ koy xool ci bis bi mooy loo xam ne comme en la mañana par exemple mooy ci suba gi en la tarde mooy ci ngoon gi kon ya es tarde man ndax daa guddi par exemple ndax guddi na wala daa guddi pare yaa ngi ci biir wala yu demee noonu yaa ngi doon nelaw xamoo fu waxtu wi toll nga laajte ya es tarde ndax dafa guddi wala peut-être am na loo bëggoon a def disons seeti nit wala dara ñu ne la ngay laaj ndax guddi na wala déet ndax ba léegi mën ngaa dem wala da ngay bàyyi ba ëllëg daal yu demee noonu. Es muy tarde para mí. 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 dafa guddi lool ci man pour man de moom guddi na yow nag yaa xool es muy tarde para mí pour man moom dafa guddi lool sax kon peut-être mën nañ ko bàyyi ba suba. Es muy tarde para mí. Es muy tarde para mí. dafa guddi lool ci man. Estamos muy cansados. Estamos muy cansados. Estamos muy cansados. Estar ak ser ak estar yaakaar naa ne wax naa ci def naa ci ay leçon yu bëri. Estar mooy verbe bi nga xam ne moom lañ utiliser fii mooy estamos maanaam loo xam ne la estar loo xam ne day jàll. du nekk loo xam ne day continuer comme sonn ab coono boo noppaloo mu jeex boo feebaree boo fajoo mu wér bu si yàlla defee jàmm xam nga boo gëmmentoo boo nelawee mu jeex xam nga estoy cansado maanaam dama sonn moo tax ñu naan el verbo estar loo xam ne ñu ngi koy utiliser si loo xam ne day jàll maanaam du loo xam ne day continuer waaw moo tax ñu ne estamos muy cansado instant yi dañoo sonn lool xam nga dañoo sonn lool waaw. Vamos a acostarnos. Vamos a acostarnos. Vamos a acostarnos. Vamos a acostarnos. maa ngi am problème wax baat bi de. Vamos a acostarnos. Acostarse mooy tëdd maanaam tëddi nañ dem tëddi. Vamos a acostarnos. Vamos el verbo ir en el presente maanaam vamos mooy verbe ir au présent. maanaam présent lañ ko conjugué. Vamos a acostarnos boo delloo ci leçon yi nga xam ne defoon naa ko am na doon naa ci leeral nañ la ñuy jëfandikoo verbe yi nga xam ne ir la ñuy terminer nan lañ koy utiliser ci présent boo demee di nga gis ne vamos la ñuy wax maanaam ñun nañ dem tëddi. Vamos a acostarnos. Acostar mooy tëdd acostarse mooy tëddi. Vamos a acostarnos. ¿Estás ocupado? wala nga ne estás ocupada bu dee jigéen ngay waxal. bu dee góor estás ocupado. Estás ocupado wala estás ocupada
fii tamit da ngay gis ne estar lañ utiliser ndaxte bu fekkee ne da ngaa jàpp tamit mënoo jàpp te giir gi dund il faut nga am jamono yoo xam ne di nga féex say loxo wala dara nga féex moo tax ñuy utiliser estar. Estás ocupado ndax da ngaa jàpp. Estás apurado. Apurado moom mooy da ngaa yàkkamti ndax da ngaa yàkkamti. Estás apurado. Estás apurada. Estás apurado wala estás apurada. Estás ocupado wala estás ocupada ndax da ngaa jàpp wala ndax da ngaa yàkkamti da ngaa nekk ci yoon yàkkamti kon ñaar yooyu ocupado mooy jàpp apurado mooy yàkkamti ndax da ngaa jàpp wala ndax da ngaa yàkkamti. bu la neex booy tontu man nga ne estoy presionado wala estoy apurado también. Presionado ak apurado xaw nañ nuroo waaye presionado mooy comme nga xam ne day mel ne daa am lu la gëtën daal pour nga il faut nga def loolu mu ngi mel na nga yàkkamti mais yàkkamti def dara yàkkamti terminer dara mooy presionado mooy wala dara gëtënee xam nga estoy presionado no me presiones bu ma gëtën xam no me presiones comme presionar mooy comme ngay bës dara xam nga presionar. Estoy presionado mooy dafa mel ne am koo xam loo xam ne moo may gëtën daal moo may buux moo may bës waaw kon apurado tamit comme boo mel ne da ngaa yàkkamte am na loo xam ne war nga koo def ma dalay mel ne daf lay kii moo tax mais xaw nañu ute tuuti waaw mais daanaka mën nga leen a utiliser ci bu fekkee da nga bëgg a wax ne da ngaa yàkkamte. Estoy presionado, estoy apurado wala estoy presionada, estoy apurada. Es hora de partir. Es hora de partir. Es hora de partir boo déggee ma ne es hora de partir da ngay mel ne da ngay gis da ngay sentir si sama voix ni muy yéegee. Es hora de partir maanaam question la bu ma nee es hora de partir kese maanaam sans intonation boobu di am ci suy baat bi day mel ne dama naan waxtu jot dem na waaye fii damay laajte ndax waxtu jot dem na wala dem daa jot es hora de partir. Es hora de partir ak es hora de partir bokkul. Es hora de partir da ngay sentir intonation bi ne lii kat ab laaj la ndax waxtum jot dem na wala dem daa jot waaye bu fekkee dama ko wax noonu rek sans intonation moom affirmative la quoi maanaam damay wax ne dem jot na kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bu fekkee ne dañ ko bind di nga gis point d'interrogation yi moo lay di nga xam ne question la waaye bu fekkee ne nit ki wax ak yow ak contexte bi tamit dina la dimbali ak ni mu koy waxee maanaam intonation voix bi yéeg ak wàcc di nga xam ndax question la wala da lay wax ne dem jot na. Están retrasados. Están retrasados wala está retrasado. Está retrasado. Retrasar mooy loo xam ne dafa tardé maanaam dafa comme par exemple ñu ne vol bi daa tardé vol bi daa tardé wala bus bi daa tardé maanaam heure bi mu waroon a ñëw ko. xam nga kon tey yow bu fekkee ne da ngay dem nga ne da ngaa tardé mën ngaa wax estoy retrasado también damaa tardé xam nga comme bu ne booy tardé par exemple xam nga booy tardé maanaam instant yi nii maa ngi dem mais damaa tardé wala bu fekkee da ngaa bëgg utiliser estar nga ne estoy retrasado maanaam damaa tardé dama waxtu bi damaa raw daal par exemple yu demee noonu comme avion bi dafa tardé el vuelo está retrasado. El bus está retrasado maanaam avion bi dafa tardé wala bus bi dafa tardé yu demee noonu bu fekkee ñu bëri la comme están ñoom dañoo tardé están retrasados waaw. Él siempre llega tarde. Él siempre llega tarde. Llegar mooy yegsi. Él siempre mooy saa su ne moom de saa su ne rek day tardé saa su nekk dafay tardé. Él siempre llega tarde. moom saa su ne day tarde. Él siempre llega tarde. Nuestros amigos nos esperan. Nuestros amigos nos esperan. Nuestros. Sunuy. Nuestros amigos nos esperan. Sunuy xarit yaa ngi nuy xaar par exemple. Sunuy xarit yaa ngi nuy xaar. Esperar mooy xaar. bu ngeen demee ci leçon yi ma passé tamit ci vidéo yi bu ngeen xoolee ci chaîne bi di ngeen gis ne am na vidéo bu ma def di ci expliquer nan la ñuy conjuguer verbe yi nga xam ne AR lañ terminer au présent. Esperar. Nuestros amigos nos esperan. Nos ñun maanaam suñu xarit ñoo ngi ñuy xaar waaw. Nuestros amigos nos esperan. No queremos hacerlos esperar. No queremos hacerlos esperar.
No queremos hacerlos esperar. Bëgguñu leen a xaarloo. No queremos. Querer mooy bëgg. am na tamit vidéo boo xam ne def naa ko di ci expliquer nan la ñuy utiliser verbe yi nga xam ne er lañ terminer au présent. No queremos hacerlos esperar. No queremos hacerlos esperar. bëgguñu leen a xaarloo. No queremos hacerlos. Hacer mooy def. waaw bëgguñu leen a xaarloo. No queremos hacerlos esperar. La película comienza ahora. La película comienza ahora. La película comienza ahora. Comienza, comenzar. Comenzar mooy verbe bi nga xam ne mooy tàmbali. Tàmbali lay tekki. Comenzar, comme commencer en français. Comenzar. waaye fii dafa am diftongación. moo tax ñu ne comienza. mënoo ne comienza. non da nga naan comienza. xam naa dinañ ci indi beneen vidéo boo xam ne dinañ leeral lan mooy diftongación. mooy changement yi nga xam ne mën naa am ci biir verbe boo ko dee conjugué mais fi ñu toll ni dañuy yem ci tekki bi rek bu ko defee mu bañ a doon loo xam ne day compliqué parce que grammaire la. La película mooy film. La película comienza ahora. maanaam film bi léegi lay tàmbali ahora ya mismo. Es la hora de almorzar. Es la hora de almorzar. Almorzar maanaam ndooyeen yeeg ñangeen yeeg moom bëgg nañ ko lool. Almorzar mooy añ. waaw añ maanaam midi. salimto ñu ko gars yi di woo tooñi salimto. salimto mi na laxda gars yi am na gars yu bëri yoo xam ne miin nañ kii boobu de temps yi jamono yi nga xam ne jamonoy salimto waaw mooy almorzar mooy añ. waaw kon es la hora de almorzar mooy waxtu añ jot na. na ci wàlli moom ab ndooyen la wala ñangeen rek. Es la hora de almorzar. Cenamos temprano. Cenamos temprano. Cenar mooy reer. Cenamos temprano. Cenamos temprano maanaam dañuy teel a reer. dañuy teel a reer loolu moom lu baax la ndax de baax na si wér-gu-yaram. Cenamos temprano. waaw ndaxte lekk ba pare dem tëddi moom baaxul waaye boo teelee reer mën nga am temps tuuti pour digérer ak yooyu. waaw cenamos temprano moo tax boo ñëwee comme dëkk yu mel ni boo génnee Sénégal par exemple da ngay gis ñoo xam ne añ daanaka 6 heures la ñuy astafura reer 6 heures ñu commencé di defar reer 6 heures daanaka 7 heures day fekk ñëpp reer ba pare. waaw moo tax te tamit du doon loo xam ne day diis. waaw kon ñu bàyyi ci xel tamit ci wér-gu-yaram gi da siy baax. Cenamos temprano dañuy teel a reer. Sigo las noticias. Sigo las noticias. Sigo las noticias. Sigo las noticias. maanaam damay teewlu wala damay topp xibaar yi. maanaam damay topp xibaar yi. Sigo las noticias mooy toppi xibaar maanaam di saytu lan moo xew ci réew mi par exemple. di déglu rajo wala journal télé wala lire journal wala yu demee noonu. Noticias mooy ay xibaar. Sigo seguir mooy topp. Sigo las noticias damay topp xibaar yi waaw pour xam lu xew. Noticias ves las noticias bi tamit intonation moo lay wan ne question la. Ves las noticias ndax da ngay seetaan xibaar yi. kon fii beer bi nag moom boo ko déggee kon bokkul ak seguir bële. parce que wala escuchas bu la neex tamit mën nañ ko laajee ci domaine boobu. Escuchas mooy escuchar mooy déglu waaye bu dee beer bii maanaam mooy ndax da ngay seetaan kon télé lañ ci jublu. Ves las noticias kon bu dee beer las noticias mooy ndax da ngay seetaan xibaar yi. wala escuchas las noticias ndax da ngay déglu xibaar yi kon bu boobaa ñu jàpp ne rajo la. wala lees las noticias ndax da ngay lire noticias xibaar yi kon bu boobaa ñu xam ne lire la. kon leer mooy lire. Escuchar déglu. Ver mooy gis wala seetaan. ndax da ngay seetaan xibaar yi. Hay un artículo interesante en el periódico. Hay un artículo interesante en el periódico. Hay un artículo interesante en el periódico. Hay un artículo. Artículo mooy comme par exemple boo ubbee journal papier yi comme xët bu ci nekk rek day am ay pàcc yoo xam ne moom lañ ko jagleel comme ñu jël ne lii kat mu ngi jëm ci wàllum diw lam def par exemple ñu am luñ ci wax. Article mooy loolu lañ ci bind ci jëm ci benn affaire bu xew après ñu jëlaat ci beneen affaire bu xew bindaat ci ay article maanaam kon
ab journal bi ñuy lire ay article ñoo ko seq maanaam ñoo si nekk ba mu fees page boo dem rek ay articles yu bëri ñoo ciy nekk. Fon fii mu ne hay un articolo interessante nel periodico, am na article bu am solo bu nekk ci journal kayit bi, am na article bu am solo bu nekk ci journal kayit bi maanaam periodico mooy journal bu ñuy lire mooy ñuy ubbi xam nga hay un articolo interessante nel periodico. waaw kon mbokk yi mu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal rek di leen joxaat dig daje ba beneen yoon di leen ñaan bu fekkee ne abonné wu leen woon ngeen abonné di like di tamit partager vidéo yi bu ko defee mu mën a jegg ci ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a jàng mais ba léegi amaguñ chance dajeeg chaîne bi. waaw jàpp naa ne ñu ci bëri maa ngi jot seeni message ak seeni appel ñu ciy sant bu baax a baax gis nañ ne tamit ñoom ñu ngi ci gis seen bopp moo tax ñi woote ak message di gërëm ak sant ñoo ngi leen di gërëm yéen tamit di leen sant bu baax a baax ci liggéey bi jàpp bi ngeen ciy jàpp waaw yàlla na yàlla defal jàmm rek ba lépp lu ñu ci seenu ñun ñëpp ñu am ko jërë ngeen jëf.